ñooy àndoon ak laxdari borom laxdari tàmbali ci li jëkk a war mukallaf bi. li war mukallaf bi mooy ginnaaw ba mu xamee ne mukallaf la mu wërife ndax gëm na yàlla. su wërifee ba xam gëm na yàlla, su ngëm yàlla gi nekkee mu dem préparé boppam jiima jàng diineem ba xam diineem, xam nu muy jullee, xam nu muy laabe, xam nu muy woore, xam nu muy joxe asaka, xam nu muy demee màkk. bu loolu weesoo ci njàng mee weesu mu fexe ba xam digla yàlla yi lan la, moytu tere yàlla yi, fexe ba frontière du jéggi frontière. lekk lu muy bari yàpp wi bàyyi fi yàpp mbaam xuux. waaw extra loolu jàngoon nañ ko ca bind bu njëkk ba jàngoon nañ ci bind bu njëkk ba tuub. julit day teel a tuub. waxoon nañ leen charte tuub ya waxoon nañ leen ko. mooy rëccu bu baax li nga xam ne si ne def nga ko ci ay bàkkaar. waaw bayal kii ndox. waaw rëccu bu baax ci ay bàkkaar yi nga doon def. boo tuubee nag da nga war a fas yéene ci ne loolee nga defoon ca may bàkkaar boobee doo ca dellu ca nag bàkkaar bi nga doon def nga bàyyi ko. bu dee sàcc la nga bàyyi sàcc, bu dee njaaloo la nga bàyyi njaaloo, bu dee fen la nga bàyyi fen. te tuub googu nag nga bañ koo yeex a def. waaw bu ko yeex a def mu ni bu ko yeex a def. waaw bul yeex a tuub, bul ne xalalaa soo màggee rek ba ko déedéet. bul bokk tamit ci naan toll ci def ko. waaw toll ci def ko aayut. bul bokk ci ñooñu. bul wax tamit ne su ma yàlla jubalee mu jub. waaw loolu jàngoon nañ ko. su ma yàlla jubalee mu jub. loolu koo fekk koy wax rek su yàlla na mee ci man baax ma baax. foo fekk koy wax loolu rek nartu baax. foo fekk koy wax loolu xamal ne nartu baax. ndax loolu mooy far gisu xol. loolu nee na loolu di wax loolu mooy mandara bi nga xam ne si ne boo ko gisee ci nit su ma yàlla baaxalee ba baax ku koy wax ko rek xam na nartu baax. ndax loolu mooy far gisu xol. waaw parce que gisu xol nag mooy leer, xol ba mu leer, xol bu lëndëm, xol boo xam ne du gis lu baax mukk, lu bon rek lay gis. kon tey ñu war a tàmbali tey ci li nga xam ne si ne moom la mukallaf bi war a bàyyi xel moytu ko. waaw li war mukallaf bi ba léegi ñu ngi ci. kon ñu ñëw wa yajibu alayhi xifzu lisaanihi. nee na wa yajibu day war alayhi ci mukallaf xifzu lisaanihi mu wattu aw làmmañam. làmmañ gis ngeen làmmañ, téye sa làmmañ. làmmañ moo nekk cër boo xam ne si ne mbooleem cër yi tax ci yow yépp bu ñu xëyee day wax ak moom na ko làmmañ. bu ñu xëyee danaan ko làmmañ ñu ne ko naam ne ko da nga fexe ba na nga jub. soo jubee ñu ñëpp ñu jub. làmmañ làmmañ ni ku nekk war naa fexe ba xam lan mooy làmmañ. waaw luy wax lu ne wax joo wax ci làmmañ la jóge. wax ju baax ci làmmañ, dugg ci lislaam ci làmmañ, génn ci lislaam ci làmmañ, jigéen ji la lewoon lewu la nga fexe ba mu lew la ci làmmañ ñu takkal la ko, lewe di ci làmmañ. wala làmmañ dafa garaaw.
man ngaa wax nit ki ci sa làmmañ wi loo xam ne si ne fii ba ilaayu bi di du ko fàtte nit man laa wax boobu boo xam ne dalaa naqari nga nekk xale nga dund 20 ans wax boobu noonu saa yoo ko gisee sa xel de ci moom wala man garaaw na Xadi Sekk man nga maa wax benn wax boo xam ne si ne wala Amad wax la wax boo xam ne si ne da ngay dem ba sëyi am ay doom di xalaat wax boobu Ahmad nekk paax nekk bijaaw ñëw seet si la nga xalaat wax boobu Ahmed Saw Abdou Aziz man na laa wax loo xam ne si ne wax boobu doo ko fàtte mukk man mii di wax ak yéen nii rek am na koo xam ne si ne su ma gisee dinaa xalaat wax mu ma waxoon te bu ma ko wax ma comme yéen laa tollu comme yéen waaw moo tax nit ku nekk war naa fexe ba teeg làmbañam waaw wala moo wax mu xalaat wala moo wax mu xalaat ndax bu xasee jën na kon war na ci mu kàllaf bi mu téye aw làmbañam bu baax bu mu ci fen bu mu ci rambaaj bu mu ci jëw nga jéggi bu mu ci wax la ko sulul noonu bu mu ci kon benn mu baax moo tax mu ni wayi day war alayki ci mu kàllaf xifzu lisaanihi mootu aw làmbañam min al fahshaa'i ci lan ci wax ci ay wax ju ñaaw téef bay wax ju ñaaw wal kalaamil xabiixi ak wax ju bon wax ju bon mën daa xew nga ko xewal noonu lu bon waaw jàpp nit ki diw teg ci moom lu xam na si na doy na waaw TikTok bi moom léeg-léeg jàpp kilifa ku la nga jàpp wax ju bon baaxut moo tax fexeel ba bul wax ñaaw waaye fexeel ba bul wax ju bon waaye maanu talaaqi ak giñ ci fase yow daal ñaari baat ñett wóor na bi la boo defee nangam ma fase la waat naa ko ci nangam ak nangam bu sama jabar defee nangam ak nangam ma fase ko di giñ kon loolu ab jullit da ko waral moytandiku wante xaalil muslim ak gëdd ab jullit nga di ko gëdd wante xaalil muslim ak gëdd lan ab jullit waaw fexeel ba may ko mburu rek boo fexeel ba may ko mburu waaw dana baax dafa xiif ndeysaan wante xaalil muslimi gëdd ab jullit wante xaalil muslim ak lan gëdd ab jullit wa ihanatihi ak di ko doya dal waaw di doya dal nit ki pour nit ki waroo gëdd sa moroom jullit ni yow waaye doya dal di ko wàññi mooy di ko doya dal waaw nit ki toog ci sa moroom nit toog ci sa yokket sa wet wala nga fekk ci mbooloo ba di ko doya dal di ko tuutal di ko sewal waaw am na ñoo xam si ne baloo ñu la mën a sewal rek dan laa fekk ci mbooloo waaw dala ñàkkal fayda loolu képp kuy jullit da ko war a moytu wasabbihi ak li ko di ko ŋàññi waaw di ko xas yow nangam yow leen di xas am na ñoo xas rek ma seen métier xas te rek waaw kon fexeel ba bul xas sa moroom jullit wa taxaw fii ak di ko ragal ak li ko dal ak di ko ragal loo waaw di ko tiitloo fii xayri xaqin ci lu dëgg waaw ci lu dëgg du sharia waaw fii xayri xaqin shariyin kon jullit bi war naa moytu di giñ ci fase waaye war naa moytu tamit di doyadal ab jullit di ko wàññi di ko doyadal di ko sewal waaw di ko ragal loo nag ci lu dëgg du sharia du lislaam waaw wa taxwi fii ak di ko ragal loo fii xayri xaqin shariyin wa yajibu day war ba tey alayhi ci mukallaf xibzu basarihi xam nga jóge na ci làmmañ moom jóge ci làmmañ dafa daal di dal ci bët bari na bàkkaar yu bare yoo xam ne si na bët a koy def bët waaw bët moo lay xoolloo boo xoolee gis
soo gisee xam nga li ngay bëgg a sàcc bu nga xool portable jàmbur rek ndax portable bi war naa ko mën a sàcc waaw portable be war naa ko mën a sàcc bët fa jaar xale bu jigéen bee war na maa wax ak moom bët fa jaar téléphone bi nga yor di ci xool ay film yu bon bët fa jaar film yu bon yooyu ngay xool ba sa xel dem ca bët baa la ko yóbbale kon fexeel ba sa bët bii nanga ko téye bu ci xool lu neexul yàlla télé yi boo demee ci télé bi sax boo jàppee loo xam si ne naka sul noonu la changel gaaw ndax xifzu basar yi yéen nga may dégg xadi boo demee ci télé di seetaan télé wala nga yor téléphone di seetaan TikTok nga gis ci TikTok bi loo xam si ne woo koo gis lu bon raayal mu dem bu dee Facebook bi raayal mu dem bu dee YouTube bi bul xool boo seetaan télé ak loo mën di seetaan lu bon ñëw zappel ndax lan xifzu basar yi baa xam ngeen ne Laxdari bii ngeen di jàng nii boo leen ko jàngee ba pare soo leen defee bàkkaar ne yàlla dañuy duma waaw xam ngeen parce que li ma leen wax nii xamu leen ko woon xifzu basar yi kon bët bi ma yàlla joxuma ko rek pour lan may xool lu ma neex damaa soor sama bët bi war ma cee xool lu ma neex de ama saw gémmiñ gi kon war ma ci wax lu ma neex ak kon bët bi tamit war ma ci wax lu ma neex attention yàlla moo la jox say bët jox la sa làmmeñ na làmmeñ bi dee ci wax lii dee ci wax lu baax soo mënul wax lu baax nga noppi waaye bët biit déedéet maa la ko jox waaye nag dee ci xool lu ma neex lu neex yàlla moo tax mu ni xifzu basar yi min an nazari gis nga ko min an nazari waaw ci xool ilal xaraami jëm ci lu xaraam gis nga min an nazari ci xool ilal xaraami jëm ci lu xaraam kon sa bët bi war a cee xool lu xaraam làmmiñ bi war a jox lu ñaaw waroo cee jëw waroo cee saaga waroo cee fen waroo cee xaste waroo cee tiitloo waroo cee napp sax sa moom napp waaw napp nga napp tiital nit ki ñabdu sa làmmiñ bi waroo cee napp kenn de sa bët yi waroo cee xool kii kon yow mi doon nappee danga koy bàyyi boo fi jógee yow mi doon xaste bàyyi ko boo fi jógee yow mi doon jëw bàyyi ko boo fi jógee yow mi doon rambaaj bàyyi ko boo fi jógee waaye sa bët yi nag bis ni ko tey moo xam téléphone la moo xam télé la moo xam rajo la moo xam lu man di doon bu ci xool lu bon waaw moo tax mu ne walaa yaxillu ba tey mi ngi ci bët de mu ne walaa yaxillu dagan lahu ñeel ko an yanzura mu xool gis nga mu ngi ci bët bi ba léegi mi ngi ci tàggatu bët waaw bul xool ilaa muslimin ci ab julit bi nazarati ci ab xool ba am tuusihi da koy lor kon xool mën naa lor nit kon lii tax ñu am bët bu ay xoolal nit di ñëw nga di ko xool di ko xool di ko xool di ko xool mu dem nga di ko xool ba biir bi bëgg a daw léeg-léeg nit di la xool da nga waaw ma jàmm la yee léeg ngay ñëw ma lay xool naan la nii di la xool ngay dem maa nii di la xool naan waaw bismillah ma jàmm la yee nga gestu mu lay xool nga di ko wan ginnaaw mu lay xool xool boobu day gêner nit jigéen warul xool góor xool bu koy gêner góor tamit warul xool jigéen xool bu koy gêner yow mi toog fii jigéen di ñëw nga di ko xool nga di ko xool ba mu yegsi nga di ko xool ba mu yegsi nga di ko xool muy dem nga di ko xool di ko xool di ko xool ba mooy mu gestu saa yu gëstoo bët bi yem ci yow suraat nii bët bi ci yow mu ne tàmbali ta ay xul wallaahu kon moytu ko tuusihi wala yaxillu dagan lahu ñeel ko an yanzura mu xool ilaa muslimin ci ab julit boo xam ne si ne bi nazalatin ca xool bam tuusihi da koy lor illaa an yakuna fasiqan kii ab sàcc la wala agresseur bi mu ngi ci koñ bi mu wóor la kii sàcc la
kooku moom nga ko xool na ko wan ko ne ko maa ngi lay xool ba nga jël fi dara sàcc mu wóor na la fii am na ay bëy yu fi wala ay xar wala am na lu fi nekk loo xam si boo ko xoolu sàcc bi sàcc ko sàcc bi jaar fi nga ne ko nii di ko xool bu gëstoo gis na mu lay xool mu xam ne fii bu fi sàccee du la ndax yaa ngi koy bàyyi xel waaw moo tax ma ni illaa an yakuna fasiqan xoolum boo fi jëlee daal rek maa yow bàyyi naa téléphone ci buntu kër gi yaa ngi toog ci buntu kër gi sàcc nga ñëw di ko ootal yow kay daal di ko xool su ne ni ma ne ko laa yakuna fasiqan waaye nag fasiq boobu mooy saay-saay bul xëy toog moom bu ko def àndandoo fu mu toog bu ko toog waaye de ko bàyyi moo tax mu ni fay jibu day war hijraana ko mu gàddaay ko ab sàcc moom li war mooy nga gàddaay ko gàddaay sàcc li war gàddaay waaye jib day war alayhi ci mukallaf hifzu jamii jawaarihi wattu bool may cëro cër yëpp wattul cër yëpp hifzu jamii jawaarihi boolal cër masataxul ma loxo bi bu ci jël loo moom tànk yi dox ci farata bu ci dox lu xaram yeneen cër yi la yàlla jox yëpp fexeel ba cër bu ne du ñu defal neexul yàlla kon bakkan tànk nopp loxo yëpp yàlla ko téye ma kalan du ko war a téye lu mu man nag loo man masta loo man wa an yuhibba lillahi sooy bëgg nga bëgg ngir yàlla nit ki soo koy bëgg bëgg ko ngir yàlla kon bul bëgg masamba ngir waaye yóbbu gi la lahu sooy bañ tamit nga bañ ngir yàlla sooy bañ nga bañ ngir yàlla kon sooy bëgg bëggal ngir yàlla waaye sooy bañ bañal ngir yàlla kon dafa mel ne sunu leçon tey foofu lay yàlla kon waaye jibu ñu àndandoo ko waaye jibu day war alayhi ci mukallaf hifzu lisaanihi mu wattu aw làng min al fahshaa'i ci ñaawteef wal kalaami al qabiihi ak wax joo bon wa aymaani talaaqi ak giñ ci fase wa intihaal muslim gëdd ab julit wa ihaanatihi ak di ko doyadal wa sabbihi ak di ko ŋàññi wa taxwiifihi ak di ko ragalloo bi gayri xaqin ci lu dëgg sharciyin du sharia waaye ñu day war alayhi ci mukallaf hifzu basarihi mu wattu bëtam min al nazari ci xool ila al xaraami ci lu xaraam wala yaxillu du nagan lahu ñeel ko an yandura mu xool ila muslimin dem ci ab julit bay nazaratin ci ab xool tuusihi bu koy lor illa an yakuna lu mu nekk faasiqan di ab saay-saay fa yajibu day war hijraanuhu gàddaay waaye day war alayhi ci mukallaf hifzu jamii jawaarihi wattu boolem cëram mastataa ci lu man wa yuhibba muy bëgg lillahi ngir yàlla wa yudxila